jërëjëf ñëw nañ fii ci bis bi tey ñëwal fi président Pape Diop mu yabal ñu ci xaritam sëriñam Serigne Cheikh Anta Mbacké Darou Salaam boole maag délégation bu mag bu rëy bi ñu ñëw waxtaan ak sëriñ bi sottante moom ay kaddu jottalante moom ay cant ci turu président Pape Diop waaye dafa mel ne sëriñ bi xolam sedd na guy ndax wax na digganteem kóllëreem ak Pape Diop démb tey soog a ñëw tey nee na kër gi kërama ñun ñi bi di kit ay waa këram lañ kon ñun suñu xol sedd na bu baax a baax a baax yaakaar nañ ne département bi ñu Pape Diop jiital am nañ ci yaakaar ndax sëñ bi ñaanal nañu te mi ngi ci suñ ginnaaw te it wax na ne président neexoon na am yaakaar réew mi fu mu ci bëgg a àgg rek dana fa àgg incha allah bu soobee sëñ Tuubaa ñu tàllal ñëpp loxo nag rawatina njabootu maam Cheikh Anta gépp nag bàyyi wuñ kenn jërë ngeen jëf salaam. waaw asalaamaaleykum mbokki dëkkandoo yi mbokki waa Daaru Salaam ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam di sant rek ànd ak kontaante ak bégte lii nga xam ne sunu président Papa Diop def na ko fii ci Daaru Salaam daanaka ñun la ko defal ñun ñu dëkk Daaru Salaam diggante Gaawaan ak Daaru Salaam ñu ñëwoon fii nag di siyaare maam Cheikh Anta Gaawaan ku ne xam na ne président Pape Diop sëñ Touba rek a ko ñor réew mi rek a ko ñor daanaka rek damay mottali rek waaye imaam wax na lépp jërëjëf.